أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير هديه إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu gën a mu gën a rafete, gën ne selle, gën ne matale diggante jullit ak moroomam jullitam. ñoo ngi bëral sunu cant bu jëm ci yéen te sabab ba di seen taxawaay bu rafet ci bis bi ci bu liggéey di mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. te at mu jot seen yitte di ci yokk, seeni jëf di ci gën a rëy, seenu doxalin di ci gën a taaru. waaye guddi gi bépp coono boo ci daj, bu ëllëgee bu la ko yàlla di fay, di nga xeeb lool booba coono ndax fay bu rëy. ba tax na waxtu bu ne ñu di leen ci sañ mbokk yi, màggal guddi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci ay njariñ bari na lool. Seyxuna al Xadim soññi nanu ci qasidat jazbul qulub li allaamil ghuyub. waxoon nañ ci di weeru di teru ngir soññee ñu gën a mën a waajal guddi gi, waaye duñu tàyyi mukk ci di ci soññee. mbokk yi, guddi gàmmu ku xam màggaayam doo ko yemale ak genn guddi. ku tedd ci di ngeen di mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ñi ci gënee àdduna moo yëmut ak kenn, yëmut ak lenn. ku yàlla bind rek aajo woo nga yërmande yàlla. xéewal bu jàmm bi am, muy goog àddina ak àllaaxira, muy wërsëg wow àddina ak àllaaxira, muy mucc goog àddina ak àllaaxira, muy texeg àddina ak àllaaxira, lum ci mën a doon ci yooyu yépp ci yërmande yàlla rek la ko jàmm bi di amee. yërmande yàlla jooj bii nag mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom la subhanahu wa taala wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. bu ñu amee xéewal moo tax, bu ñu tegee ci siraatal mustaqim moo tax, bu ñu muccee moo tax, bu ñu texee moo tax. kooku nga xam ne nag moo waral loolu lépp, moom la yàlla feeñal ci guddi gii. moo tax Seyxuna al Xadim ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tahri littaassumi biha najaatu walfalaax maa sururi wannajaax biha rabaaxu wassalaax maa indifaaci niqami. mu ne guddi gi nga xam ne fii la yàlla feeñale sallallahu alayhi wa sallam jamono, fii la sikki sàkk dañe, fii la coono jeexe, fii la boroomi bàkkaar sete, fii la mucc amee, fii la mbégte amee, fii la mbaax amee, fii la mbugal ak ay géñoo. dara warulu ko nag lu ngeen di bindee ñi ci feeñ te xamal nu lan mooy iman, nu ñuy gën a yàlla ak nun koy kennale muy ak tawxiid. xamal nu lislaam, ndigali yàlla yi ak nun leen di jëfee li nu yàlla tere ak nun leen di moytoo. moo nu xamal nan dañuy rafetale suñu digg yàlla ci di ko bàyyi xel ci li ñuy wax ak li ñuy jëf. kon bokk yi, xéewal gu réy nii guddi gi nu ko yàlla baaxee, saa bu ñëwee war nanu di ko ci gën a sant lu nu man tey waxtaane xéewal googu. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
yàlla moo nu digal muy waxtaane xéewal yi mu defal te di ko ci sant. al imam Ahmad wax na ci téere bi tudd ak zuhdu ne inda dikri salihin tanzilu rahma. wax jooju ñu ngi ko tuxale ci Sufyaan ibn Uyayna mu ne fu ñuy waxtaane gaa yu baax yi yërmande yàlla dafay wàcc. te ku baax kum mën a doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la defar moo la sedd, kon dina fi raw buñ ko dee waxtaane moom ci boppam li nga xam ne mooy yërmande yàlla. kon lii ñuy def ku ko àttee lu ñaaw sam xam-xama xóotu sam xel a gàtt saw gisi na woyof. mbokk yi bu leen nangu mukk ñu di leen doye dalal màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. fonk ko te di ko màggal màndargam sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. te bokk na ci xàq yi gàllu ci sunu loos sunu diggat sallallahu alayhi wa sallam muy gën koo sopp ci ku yàlla bind, gën koo sopp ci lu yàlla bind. moom sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nnaasi ajmain. mu ne kum mën a doon ci yéen gënaluma ko doomam, gënaluma ko waajuram, gënaluma ko mbooleem nit ñi nga xam ne gëmul yàlla. mbokk yi sunu mag ñu baax ni lambatuwuñu woon, seen dund gépp dañ ko joxoon xam-xam. kon bu leen déglu képp ku juddu tey jii di weddi seeni wax baa mu dem jéem ak ñoom mag ñooñu. donc leen di soññ ci gën a fonk kon guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam te di ko màggal ci ñu dëpp sunna bañ cee rax yenn jaaxaan rek. mbokk yi gannaaw loolu ñu ñëw dénk suñu bopp rek te di leen dénk yéen tamit lu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax. ndax adduna si yàlla wàcce wuñu fi lu dul ngir lool wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. te jaamu yàlla yi dara jiitu wu ci julli juróom yi. wax naa ba tàyyi ne fu waxtu julli jotee lu ngeen mën a jàpp bàyyi leen ko dem julli ak bu leen mën a digal la ngeen nekk, ndax amul digal lu gën a kawe digalal yàlla, amul woote bu gën a yeyoo wuy wooteel yàlla. mbokk yi dañuy bàyyi xel yàlla tey xalaat suñu diggal moom. kenn ku ne am na ay wàcce diggam ak boroomam mu war a def yitteem yëpp ci jéem ko matal. yàlla moo nu sàkk noonu moo am priorité ci noonu, kon ay ndigalam moom lañ war a jiital ci lépp, ak bëggam moom lañ war a jublu, ak mbañam moom lañ war a dëddu. yàlla boo dee def li mu bëgg mu di la defal sa bëgg, boo dee moytu li mu bañ mu di la musal ci li nga bañ. yàlla lépp ci loxoom la nekk, mooy maye mooy xañe. bu lay may kenn mu tëtee loxoom, bu la may kenn mu tëwee ci loxoom, lépp ci coobare rek la koy def. kon li nga bëgg dee ko sàkkoo ci di jëfe yi ndigalam, li nga ragal dee ko làq ko ci di mooy ciy kereem. bu la poñe bu adduna taxawaat ci ndigalam, bu la bànneeku adduna taxa xuus ci ay kereem, ndax yooyu yëpp saxul ci adduna rek la yem te addina day jeex. àllaaxira mooy kër gi sax te la lay dégloo mënoo koo am ci lu gërëm loo yàlla. na ngay jéem a dégloo yàlla sax su ne yàlla du war te du neenal kenn jëf yu baax. boo ko bégloo rek mu bégal la addina ak àllaaxira. mbokk yi nanu gëm yàlla, nanu wóolu yàlla, nanu doyloo yàlla. boo gënee yàlla dëgg doo yam ci nangu dogalam, waaye dogal ba dalay neex. boo wóoloo yàlla dëgg sa xel day dal ci lépp. boo doyloo yàlla dëgg da ngay mën a ko dudul moom. nanu ragal yàlla, nanu yaakaar yàlla, nanu wéeru ci yàlla. ku ragal yàlla dëgg ragal lu dul yàlla rek da lay ragal. te bokk yi yàlla ku mat a ragal, koo xam ne lu ko neex def te kenn du ne ko lu tax, te am doole lool am sañ-sañ te tëddewul dara, ku mat a ragal la ko. mbokk yi ku yaakaar yàlla sa yaakaar bu tas, ku wéeru ci moom doo daanu,
mbokk yi yàlla rek yàlla ku dul moom rek ak jaamam bi keneen koo mën a wéeru wala nga yaakaar ko fàtte yàlla bis dina ñëw kooka faatu bàyyi la fi wala matadi doomu aadama jàpp bu doxalee yow du la naqari sa yaakaar tas aka waru nit yàllaa ko moo ñaane ak matadi te daraam sa tey mën naa wér ëllëg mu wére tey mën naa man ëllëg mu tane tey mën naa am ëllëg mu ñàkk tey mën naa mel nii ëllëg mu soppi tey mën naa nekk ak yow ëllëg mu faat kon wéggal sa biir yàlla te doy doom du fi jóg te du wor ku tabe la tabari yërmande boo doxee jëm ci moom rek bu waaxu gàttalu la boo ko ñaanee mu may la boo ko dëkkee ñaan sax mu dëkkee laa may boo ko dëkkee jéggul ak lu pooj yi di bari bari dëkkee laa jéggal te nit ki boo ko ñaanee ay yoon mën na laa jéppi boo ko dee tooñ bu la jéggalee ñaari yoon mën naa bañ a ñett yàlla yërmande ci ñu dégg moo raw fopp yërmande day ci doom boobu yi amul benn dugg lu yàlla lu am rek moo ko sàkk lu xew rek moo ko waral mu mbir demee rek bokk na mel noonu lu yàlla bëggalu jaam bi mënut a def ay pexe ba jot ca kenn dóor dara ca la mu doon kenn dóor dara ca la mu am kenn dóor dara ca la mu jëf lu dul ne yàlla ko teg loxo ku amul dimbalal yàlla doo réussir ci dara ku yàlla génne loxoom ci biram du seet benn jëf ca kanam ku yàlla dimbali nag doo tële dara ku yàlla àndal doo ci dara bopp yi yàlla rek ay bóor bul fàtte yàlla moolam moom jéemal loo man di sax ci ndigal bul sàgge ni mukk lim la digal jàmm ji nga am bay tala lekk ak naan moo la ko may jàmm ji nga am bay tala nelaw moo la ko may jàmm ji nga am bay tala ree moo la ko may jàmm ji nga am bay tala xëy ca sa liggéey moo la ko may wërsëg li ngay faje say soxla ak lu ko tuuti moo la ko may moo ne de bu ko neexoon teg la loo xam ne doo tala lekk doo tala naan doo tala nelaw doo tala ree bu ko neexoon tëj sa buntu wërsëg doo am liggéey doo am loo faje sa soxla sa gërëm ci ku ne nga ñaan ko te dee si la may ku ne nga dugg fa di dugg te doo am tus kon jaamu njëg yàlla ko sant te bañ ko bokkaale dara mbokk yi gannaaw loolu dox yi soj bi ci defaraat jikko yi ndax suñu jamono ji jikko yi doy nañ waat lool te jéggi doyal xàmmeetoo ki lay ree ak ki lay fasal kanam ku la ci gën a doy xàmmeetoo soppi akub noonu xàmmeetoo mbokk akub jàmbur xàmmeetoo ku la yéene aw yiw ak ku la am yéene ak sa bakkan xamatoo koy wóolu xamatoo koy doy lool nit ku dëgg ci boppam mu néew lool ci jamono yi nit a ngi lay ree fekk xol laa ngay baax ngir may la nit a ngi lay tokkeen ci xéewal boo am fekk xol baa ngay futtu ngir ñàkkal ko yéene nit a ngi lay dëfal ci gis wu la dal te bu sañoon mu gën a kaam nit a ngi lay wan ne benn ngeen te la mu yéene boppam yéene wulam nit a ngi lay wan ne ay xarit ngeen te mënut a supporter nga am lu mu amut nit a ngi lay wanu joxeel te ni la yàlla def wala li la yàlla may neexu ko nit a ngi bokk ak yow lépp dafa mu xamee sa intérêt yàlla mu kon nit a ngi bokk ak yow lépp di yàq sa der ciy jàmm nit a ngi lay wan ne yéene na la te bu xamee sa nga jëm doo àgg léegi ana fu ñu jëm ana koy àndal ana koy xaritoo ana koy bokkoo ana koy waxal ana koy wóolu ana koy doy la bokk yi nan raxas xol yi te yéeneen ko jàmm te xam ne adduna dara jëlu ci yaram adduna day jeex ci biir bu gàtt ñëpp day dee te loo mën a am boo dee ñàkk la lu fi may mele ñu waxtaane ko ngay dund woon a defar rawatina suñu jamono ji nga xam ne nit ñi si jàmm rek dañuy doon te bul foog mukk ne kenn xamal ñu te xam na ca moo gën a metti foog mooy ñu xamal la te xamoo ne xamal na lu sookandoo lu mat di bàyyi xel ko di nga nar a def nit wala nga nar ko wax
xoolal ba xam ku la ko defoon wala ñu wax la ko lay doon ci sa xol li nga nar a waxal nit ci lu bon donte dëgg la seetal sa bopp dëkk ba xam amoo lu ko yées wala lu mel lu ni mel loo bëgg kenn xamal la loo bëgg ku la ko def bu ko def kenn foo bëgg ñu teg la ko teg fa nit ñi ku la wóolu bu ko war ku la doyloo bu tas yaakaaram ku lay laaj xalaat ci mbiram wala lu muy dugg lu ne wax la dee ko nëbbal ku la def ne boppam def ko ne sa bopp fa nawloo ku la sopp ba ñëpp a xam ko melal ci moom lu ñëpp di xame ne war na laa sopp ki nga bokkal nawloo ko ñàkk a nawloo sa morom nag ak rëy la ndax koo nawloo ku ne xeeb nga ko ndax xeebaate bokk na ci jikko yi ci yées te boo gënoon ñëpp sax tamit jiw la doon nawle li yàlla defal nit ci tamit yéene ko ko te beeg ceeb tiis bu ko teg nga bokk ak moom metti di war te ñaanal ko génn ca jàpp koo xamal ayib nga nëbbal ko ko bokk yi loolu mooy ak nite nit dafa war a di jëfandikoo am xel te di ko jëmee ci lu koy jariñ tey jëf te yàlla tax di wax te yàlla tax nit ki ngay jëflanteel mën ngaa defi pexe ba nax waaye yàlla moom mënu ko nax mi ngi lay gis mi ngi lay dégg kon deel dëggu ci li ngay def ak li ngay wax di nangu ku lay wax dëgg tamit te boo juumee na mu ne juum nga ñëppay juum kenn mënu boo koy ak leen di dénk tamit ñuy jariñante ki gën a yàlla ci nit ñi mooy ki gën a jariñ ci def am na ñoo xam ne lu ñu mën a am ci seen bopp ak seen njaboot rek lañ koy yemale waaye bu dee yàlla dénkee lu mën a wala ngaan ba romb njaboot bi profitoo ci liggéeyee ci yàlla ci mbindeefam jullit bu ne dafa war a am mbébétu bàyyi ñu jëf rëy bu faatoo bàyyi nga di ko fekk ca bàmmeel waxtu ne loolu mooy jëf ju dul dagg ba yomal teew waaye suñu jamono tey yi mbébét yi ñoo gàtt lool jëf yi woyof lool ñu bari li leen tax di dëgg seen bopp rek la jëm muy kër yu rafet oto yu luxe soxna yu taar njaboot bu aisé kenn ku ne na am mbébétu jëriñ àdduna bi boo ci àggu di nga mën a jëriñ sa dëkk boo ci àggu di nga mën a jëriñ sa dëkk boo ci àggu di nga mën a jëriñ say bokk sa xarit di wa tax ñëpp am jàmm di wa tax ñëpp di naan ba màndi di wa tax lekk gi doy di wa tax nit ñi di faju di wa tax xale yi di jàng di wa tax ndaw ñi am liggéey yooyu yëpp bu ko ci kenn jommale boppam amal si yéen ñu rafet rek tax jëm jëm yàllaay maye te màgg si nañ yi di jeex te jaar ñi rek tax mu duy ko kon gën leen a góorgóorlu ci jàmm yàlla ak liggéey tey jubal waxtu bu nekk gannaaw loolu mbokk yi maa ngi leen di soññ ci ñu gën a fonk waajur yi ñu mat a wormaal lañ ñu mat a toppatoo lañ ñu mat a teral lañ ñu mat a yërëm lañ ñu mat a ñaanal lañ ñu bari nag dañoo umpale wante ci doom ci waajuram umpale googu nag àgg na ci am koo xam ne tegu fenn ay waajur àgg na ci am koo xam ne day doy dal ay waajur àgg na ci am koo xam ne dogoo naag ay waajuram ci lu dul dara loolu waral muy gën a soññee ci xàq waajur ku xam ki ko suñ borom teg moom waajur ak fi ñu ko toll dina jël dundam yépp jox leen di leen liggéeyal ba keroog muy baax di nekk waxtu wu ne ci li leen neex lu mu am jox leen lu ñu ko teg mu tegoo ko ak lu mu diis diis mbokk yi suñu borom wax na ci alquranul karim ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana dañoo digal ñaar toftale leen bi ci njëkk mooy ñu jaamu ko moom dong bu ñaareel bi mooy mu rafetal suñu diggante ak suñuy waajur suñu borom teg ca ne imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa bu leen wax uff bu leen dëgëral seeni wax ak ñoom lu mel ne di leen gëddal tafsirkat yi lu ci mel ne Ibnu Kathir nee na li gën a ndaw ci wax ju ñaaw mooy ak tahdiid
maanaam wax leen uf nag day wane mel ne kon koo jéppi nga koy wax. Ata ibn Abi Rabah nee na wala tanharhuma mooy bul sànni sa loxo say waajur loolu tamit ku ber moo koy def kon uf moo gën a ndaw ci wax ju ñaaw sànni loxo moo gën a ndaw ci jëf ju ñaaw. ñu déggee ci ne suñu borom subhanahu wa taala tere na nuy wax wala nuy def suñuy waajur la gën a tuuti ci lu ñaaw. suñu borom dafay teg ne wa qul lahumaa qawlan kariima bu ñuy wax ak suñuy waajur nanu nooyal suñuy wax ak ñoom rafetal suñuy wax te mu ànd ak i teggin aku wegeel aku màggal leen comme ni ko Ibnu Kathir waxee qawlan layyinan tayyiban hasanan bi ta'addubin wa tawqiirin wa ta'ziimin. suñu borom teg ne waxfid lahumaa janaaha dulli mina rahma wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. nañu leen yërëm lool ba àgg ci di toroxlu ak a wàcce suñu bopp bu ñuy jëflanteeg ñoom te di leen ñaanal yàlla yërëm leen ko nañ ñu yërëme woon ba ñu mën a wut dara xamaguñ dara ñu doon bi yërëm lool di ñu ceete di ñu won yoon ba ñu mën a suñu bopp. mbokk yi suñu borom dafa fekk waajur yi place bu kawee ba tax nag ku bari fu ñu sante ñu matale xàqam rek ci alquraanu karim da caa teg sant nu ñu matale xàq suñuy waajur. lenn ci li wane loolu mooy aaya bi ñu njëkk a tudd muy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan mu wax jane gannaaw ba mu ci sante jaamu ko moom dong da caa teg digal nu mu rafetal suñu diggante ak suñuy waajur. mu waxaat ne wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan gannaaw ba mu ñu ci sante ñu jaamu ko te bañ koo wutal morom da caa teg sant nu rafetal suñu diggante ak suñuy waajur. am na fu mu waxee ne an ishkur lii wa li waalidayka ilayya al-masiir gannaaw ba mu digalee nu sant ko moom subhanahu wa taala da caa teg digal nu sant suñuy waajur tamit. loolu lépp day wane rek ne lu ñu fonk suñuy waajur rek du doy lu ñu leen warmaal rek du doy lu ñu leen defal rek du doy. bokk yi xàq waajur foog na lool. dañoo laaj ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah jan jëf moo gën ci jëf yi mu ne julli ca waxtu wa. ñu ne ko jën jëfa ci topp mu ne foog ñaari waajur. ñu ne ko jën jëf moo ci topp mu ne jihaad ci yoonu yàlla. nga gis kon ne gannaaw julli farata yi ca seen waxtu jëf di gën ci jëf yi mooy fonk say waajur moo fi fekkaw sax jihaad ak jihaad li ñu foor sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi benn bés ne leen ndax du ma leen xamal li gën a rëy ci bàkkaar yu mag yi maanaam kabaayir yi yéete gën a rëy nag bu daal di koy am ñetti yoon ngir rek wane ñor ngeen ko ñor. saxaaba yi ne ko ak ya rasulullah mu ne leen bokkaale yàlla ak ñàkk a fonk say waajur. dafa nekkoon mu sóonu waaye dafa dal di toog daal di koy teg ne loolu ak wax lu dul dëgg ak seede lu dul dëgg ñaar yooyu dafa toftal. kon gannaaw wutal yàlla morom wutal ko nenn ñàkk a fonk say waajur moo gën a rëy ci xabaay bi maanaam bàkkaar yu mag. mbokk yi yàlla bëgg na lool ñu fonk suñuy waajur ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ridallahi fi ridal walidayn wa suxtullahi fi suxtil walidayn. ngërëmal yàlla mu ngi ci gërëmal sa ñaari waajur. merum yàlla mi ngi ci merum sa ñaari waajur. kon gërëmloo say waajur dina tax yàlla gërëm merloo say waajur dina tax yàlla meral. mbokk yi amul jenn yilla ci àdduna bii war a tax ngay mere say waajur. amul jenn yilla ci àdduna bii war a tax ngay dogoog say waajur. amul jenn yilla ci àdduna bii war a tax ngay ñàkk a warmal say waajur. suñu borom subhanahu wa taala nee na wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. say waajur bu ñu doonoon ay yéefar ñuy def lu ñu mën ngir nga fekk leen ca la ñu nekk muy bokkaale yàlla nee na bu leen topp ci seen bëtu boogee waaye nag nekk bi ñu nekk yéefar ak bi leen jéem a ñotti ca la ñu nekk bu tax nga dagg leen wàcc. àndal ak ñoom ci bu dëppoog sharia ay rafetal jëme ci ñoom. loolu wane na kon ne
dara warut a tax ngay ñàkk fonk say waajur ak di leen doyatal mbokk yi kon nanu jëfe digalal yàlla ci fonk suñuy waajur di jëf leen dégg ñoom ci teggin ak xorma yu mat sëkk di nooyal suñu wax ak ñoom bu ñuy wax duñ leen déglu tey bañ a yëkkati suñuy kàddu seen kawi kàddu di dabu seen bànneex ci li neex yàlla lépp loo xam ne suñ kàttan ak suñ am-am man na ko te seen bëgg ñu ngeen ko bañal nanu koy def nañ ko bëgg mbokk yi ku say waajur di dund am nga occasion bu rëy rëy ci laax ngërëmal yàlla li nga war a wax mooy du faatu mukk baa ma faatu te làqu ma ngërëm loo mën a def ci lu baax te foofu ko say waajur topp koo woo leen jëfewoo seeni ndigal sa dund ci jafe ak laaxira ubbi ko wut mbokk yi waajur yi for nañ lool waaye dangay ci raw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh